أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فاجعله اللهم سهلا ميسرا kon ñu ñëw ci téere ibnu asim bi mu war a wax ci mawaanihul axdi bil mafhum mu ne wala axsu jàpp ga nag bil mafhumi ci mafhum fil mazahibi ci ngir yi mumtanihun aji terewu la in yujra ndem def na ko dawal majral xaalibi dawkaayu lu not ka fii xujurikum lu mel ne ki fii xujurikum nekk na ci seenu giir kadaanik nii maa la nga xam ne ashbaha nuroo naag loolu sabxiina marratan juróom-ñaari yoon mubaalaxan di lu ñu mbir mu muy lu ñu rëyal biha ci moom daf laa bëgg a wax ne la li ñuy wax mafhumul muxaalafa dafa am place yoo xamante ni duñ ko fa considéré bokk na ca yooyu ñaar rek la ci tuddal donte ëpp na yooyu waaye ñaar la ci tuddal dañuy yem ci ñaar yooyu rek li ci des bu ñu demee ci yenn téere yi ñu gën koo faram-fàcc ñaar yooyu mu ci tudd nag benn bi mooy li ñuy wax maanaa majral xaalib bu fekkee ne mafhumul muxaalaf dafa ñëw wa jaraa majral xaalib nga xam ne li tax ñu tudd baat bi daal tudduñ ko ngir ne dañoo ngir ne dañoo saxal safaanub atte ba safaanub lañ tudd ci lii waaye dañ ko tudd ngir ne lii mooy li not lii mooy li aada maanaam nga xam ne wax ci mantuux bi li tax mu ñëw ñu tudd ci baat bii nga xamante ni moo safaanoog bee mooy loolu mooy li ci not waaye kon duñ ci déggee ne atte bee nag dafay safaanoo ak bii déedéet loolu duñ ko ci déggee buñ la ko misaalee ci lay gën a leer ci misaal li mu wax ne fii xujurikum mi ngi ci junju aaya ba wa rabaibukum allaati fi xujurikum min nisaikum allaati daxaltum bihinna nga xamante ni yàlla suñu borom dafa doon wax ñi nga xamante ni dañuy xaraam nga denc leen ba mu egsi ci di wax ne sa doomi jiit li ji nga xamante ni maanaam mi ngi sa biir kër yow yaa ko yor kooku dafa xaraam ci yow nga denc ko waaye mi ngi sa biir kër yow yaa ko yor kooku duñ ci déggee ne sa doomi jiit la ji nga xamante ni kat maanaam mi ngi ci geneen kër ma ngi ci kër baayam dëgg-dëgg wala boog ma nga ci beneen kër gu bokk te sa kër gi yow yoroo ko daal ne am nekkul ci sa ron kooku du xaraam ci yow déedéet loolu duñ ko ci déggee ndax lii aada mooy maanaam nit ki bu amee soxna soo xamante ni dafa amoon jeneen doom jooju mu amee woon feneen buy ñëw da koy indaale loolu mooy aada moo tax mantuux boobu noonu duñ considéré mafhum bi maanaam nit ki daal doom ji nga xamante ni sa doomi jiitle la dafay xaraam ci yow ak lu mën a xew moo xam mi ngi sa biir kër moo xam nekku fi ndax mafhum ba duñ ko considéré duñ ko bàyyi xel duñ ko jàpp naka noonu itam sab'ina marratan mooy bu fekkee mafhum dafa ñëw ngir mu baalaxal ngir rëyal mbir mi ak wane ne maanaam wane ak baril wala yu demee noonu bu bàyyi itam duñ ko considéré lu mel ne ci misaal yàlla suñu borom li wax ne in tastaghfir lahum sab'ina marratan falan yaghfir allahu lahum boo leen jéggaloo loon yàlla boo sàkk woon ci yàlla suñu borom mu jéggal leen lu mat juróom-ñaari yoon du tax yàlla jéggal leen kon loolu dañ ciy déggee ne doo ci déggee ne kon bu leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam sàkku bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam sàkku loon naafeq yàlla jéggal leen téeméeri yoon bu leen mën naa am yàlla jéggal leen déedéet loolu duñ ko ci déggee ndax sab ina mara dañoo wax li gën a bari rek lim bi nga xam ne liñ ci jublu rek mooy fi ab lim yam bu fekk ab lim fa lay am na fa mu yam fa lim bi yam foofu lañ ko yemal xam nga ne di jéggal nit ki lu mat juróom-ñaar fukki yoon loolu lu bari la léegi nag foofu ak bari léegi lañ jublu waaye jubluwuñ ci ne boo safaane woon atte maanaam bu gënoon a yées juróom-ñaar fukki wala mu ëpp ko boobaa yàlla mën leen a jéggal déedéet tekkiwul loolu lañ jublu ci ñaari misaal yooyu kon mu ñëw nag ci anwaahu mafhumul muxaalafa xeeti mafhumul muxaalafa dafa am ay xeet yu bari bari nee na xat dikk na dal mafhum bi leen mafhum fi charte ci sart nee na am na mafhumu charte mooy li xalil doon wax ne wa atabiru min al mafahimi mafhuma charti faqat mooy mafhum boobu nga xamante ni moom la Cheikh Xalil waxoon ci muxtasaram ne moom lay considéré lan mooy mafhumu charte mooy atte bi ñu tënk ko ci ab sart boo xamante ni maanaam bu amee rek maanaam atte bi maanaam am bu amul atte bi du am loolu lañ jublu ci mafhumu charte ci misaal yàlla suñu borom wax na ci alquran fa in tallaqaha fala taxillu lahu min baxdu hatta tankiha zawjan gayrahu kon kooku mafhumu charte bi mooy bu fekkee ne maa ngi jaawal loolu mafhumul gaaya la mafhumu charte mooy li yàlla suñu borom wax ne wa in kunna ulaati xamlin fa anfiqu alayhinna hatta yadaxna xamlahunna bu fekkee ne dañoo nekk ñoo xam dañoo toll diggante nit ki bu fekkee ne dafa fase soxnaam fase goo xamante ni fase mu dog la nga xamante ni du fase mu fay la waaye fase mu dog la
kon bu fekkee ne maanaam ñooñ ñu fase noonu dañoo nekk ñoo xam dañoo toll ab diggante maanaam seen borom kër ñoo leen war di dundal ba keroog ñuy am doom ba keroog ñuy am doom léegi kon loolu li ñu ci déggee mooy bu fekkoon ne que tolluñ diggante kon dundal leen du leen war kon dundal leen du leen war kon loolu lañ ciy déggee loolu mooy mafhum bi nga xamante ni kon charte bi ndax charte mooy wa in kunna ulaatu hamdin mooy bu fekkee ne ñoom dañoo toll diggante waaye bu fekkee ne tolluñ diggante nag kon waa charte ba dootu ñu ko considéré xam nga ne wax maanaam atte ba doon daw ci bu charte bi amee atte ba dafay safaanu bu charte bi amut xam nga ne wax loolu lañ jublu ci mafhumu charte masalan moo nañ la ko misaal ci beneen misaal ci misaal bu ma nee iza jaa zaydun fa akrimuhu bu Zayd ñëwee na ngeen ko teral kon bu Zayd ñëwut bu ko kenn teral bu ko kenn fekk këram di ko teral xam nga ne wax loolu lañ jublu ci mafhumu charte mafhumu loolu nga xamante ni mooy algaaya moo tax mu ne wal gaayat yi ak dayo mooy li ñu tudde mafhumul gaaya moom laa doon joxe misaal léegi mooy fa in talaqaha fala taxilluhu min baxtu hatta tankiha zawjan gayrahu bu fekkee ne daal dañ koo fasee ñetti fase du dagan ci ka ko fasee woon ñetti fase yi loolu ba keneen daf koo dencaat bu ko keneen dencaatee nag bu baa mu dagan ci moom bu boobaa mu daal dagan ci moom kon loolu mooy mafhum bi maanaam mantuux bi mooy nit moom boo ko fasee dootu dagan ci yow loolu mooy mantuux bi ba keroog keneen di ko denc léegi bu ko keneen dencaatee nag ndax dana dagan ci yow xam nga aaya bu waxut ne bu ko keneen dencaatee mu dagan ci yow loolu gisoo ko ci aaya bi waaye nag mafhum lañ ciy dégg loolu dañ ko ciy déggee ndax gaaya bee tax xattaa tankiha ba keroog keneen di ko dencaat bu gaaya bi amee rek bu ko keneen dencaatee rek dafay daal dagan ci yow léegi xam nga ne wax waaw bu ko keneen dencaatee ba la ca war a topp ci rek ba mu fasewaat ko kooku mën naa daal di daganaat ci yow mi ko fase woon ñetti fase yi mu tekki ne wa fi istisna ak sette naka noonu mafhumul li ñu wax mafhumul listisna kooku it liñ jub rek mooy loo xamante ni dangaa wax àtte ba mooy istisna nga jàngoon ci naxwu rek ci misaal boo ne qaamal qawmu illa zaydan kon da ngaa génne zayd ci àtte bi xam ne wax boo ne akrimi rijaala akrim na nga te rijaala góor ñi illa zaydan ba mu des zayd kon da nga génne ci àtte boobu zayd xam nga loolu moom mooy loolu mafhum loolu lañ tuddee mafhum istisna ci xeeti mafhum muxaalafa la bokk na ci xeeti mafhumul muxaalafa ba tey itam wa asrin li ñuy wax al asr mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax ne laa yaqbalullahu salaatan bi gayri tahur yàlla du nangu ak julli goo xamante ni àndut ak laab kon loolu liñ ci déggee maanaam mantox mooy julli bu àndut ak laab duñ ko nangu waaye lañ ciy déggee nag mooy julli bu ànd ak laab ñu nangu ko loolu lañ ciy dégg maanaam foofu sax nangu gi foofu sax wér lay firi ci waa fuqahaa yi foofu maanaam ñi jàngat ahadis akam laa yaqbalu foofu duñ ko firee dana nangu dana wér du wér laa yaqbalu kon du wér asalaatu julli bi xeyri taxur liñ ci dul ak laab laa yaqbalullahu salaatan bi xeyri taxur yàlla maanaam du nangu ak julli man maa ngi jaawal sax laa salaata bi xeyri tahurin ak waaye ala kulli haal li ñu bëgg a wax mooy kon nañ ko firi rek comme ni muy kii ni laa yaqbal du nangu allah yàlla salaata julli bi xeyri tahur yàlla du nangu ak julli dul dafa ànd ak laab kon loolu dañ ko xasra ci mu ànd ak laab waaye nag bu fekkoon ne tey julli na te ànd ak laab boobaa dañ koy nangu loolu mooy mafhum bi waaw ci usuli yu ni boo demee ci waa balaaxa nag man ñoom ci safaan luy usuli yu ni wax la ñuy wax mu teg ci waadat maanaam bokk na ci mafhumu almuxaalafa itam bokk na ci ay xeetam mooy la ñu tuddee mafhumul adat faliduhum samaaniina jalda loolu dañ ciy déggee ne maanaam boo leen dóoree lu ëpp téeméeri yar ëppal nga du baax kooku da nga ëppal da ngaa teengal boo leen dóoree lu gën a néew téeméeri yar itam da ngaa yéesal du baax kon lim biñ la fixeel muy juróom-ñett fukki yar yi loolu rek nga leen sañ a dóor xam nga naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax ne isa saribal kalbu min ina ahadikum fal yaxsilhu sab'a marratin kooku liñ ciy déggee mooy bu ko yéesal juróom-ñaari yoon waaye bu ko ëppal juróom-ñaari yoon yemal ci lim biñ la fixeel kese xam nga wax leneen loo ci defaat rek génn nga ci xadis bi yow naka noonu itam wajaa dikk na fi illat mafhumu muxaalaf itam dana am bokk na ci ay xeetam mooy mafhumul illa ci misaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man qaatala li takuna kalimatullahi hiya al-ulya waaw fa huwa fi sabilillah aw fa huwa fi sabilillah waaw maanaam aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam koo xam da ngaa xeex ngir yëkkati baatu bi yàlla ngir yëkkati diine yàlla ji kooku yaa ngi ci yoonu yàlla kon loolu li ñu ci dégg mooy koo xam da ngaa xeex te yëkkati diine yàlla ji taw laa xeex kooku nekkoo ci doo mujaahid li ngay def du jihaad yow xam nga ne wax
mu teg ci ne wa zaman am nañu tuddee mafhumu zaman ba tey moo lu mel ne alxaj yu ashhurun maalumaat aj dafa am ay weer yu ñu xam kon ci maanaam ashhurul xaj yi rek nga ko mën a def xam nga wax mooy la tàmbalee shawwal ba ci loolu nga xamante ni mooy zilhijja weeru zilhijja xam nga wax kon ci loolu diggante boobu rek ci nga mën a armal daal di aj loolu mafhumu zaman la maanaam li ñu ci déggee mooy lu génn ci weer yooyu noonu ñu ko fixeel boo ko defee la ngay def du tudd aj xam nga ne mën ngaa def umra moom waaye dangay def du tudd aj booba xam nga ne mu teg ci ne wal wasfi am nañu tuddi mafhumul wasf mafhumu sifa ci misaal mooy lu mel ne yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne fil ghanami saaimati zaka fil ghanami nekk na ci jur gi as saaimatu gii aji boy zakatun asaka kon jur gi nga xamante ni dañ koy sàmm asaka war na ci kon loolu li ñu ci dégg mooy jur gi nga xamante ni sàmmuñ ko nga xamante ni nit ki da ko yor di ko yar biir këram wutal ko ak gétt di ko ca denc te sàmm ko kooku boobaa asaka du ci war loolu lañ ciy déggee ànd ak ne nag boobu mafhum itam la atibaara lahu lan moo tax mooy dafa nekk jawaaban an sualin maxsuus loolu daf ko tuddul waaye ci mawaanihul axdi bil mafhum la bokk xam nga wax naka noonu lim wax ne wa fil makaan ak ci barab li ñu tuddee mafhumul makaan bil xul fi ànd ak wuute ga nag maanaam yii yëpp am na ay wuute la ci bëgg a wax rek fil makaan wa fil makaan ak ci makaan maanaam mafhumul makaan am na mafhumul makaan mooy lu mel nan mooy lu mel ne wa antum xaakifuna fil masaajid li ñu ci déggee mooy intikaaf ci jàkka doong lañ ko mën a def boo ko defee lu génn ci jàkka ji la nga def du intikaaf dégg nga kon loolu moom la indi ci xeeti mafhum yi mu léegi nag mu indi beneen xeetu mafhum boo xam ne moom daanaka ñi ëpp yi borom xam-xam yi usul yi dañ koy dàq moo tax sax loolu la wax moo tax mu ne wali la si ngir la nga xam ne yalzamu dana taqoog at man ci lu war ah ijtanaba wattandiku na man képp koo xamante ni si wa daqaaqi du imam al imaamu daqaaq wabnu xuways min daada mafhumul laqab loolu nga xam ne mafhumul laqab li ñu tuddee mafhumul laqab nag daanaka bu dee ci maliki yi borom xam-xam bi ñuy wax ibnu xuways min daada moom moo ko ci considéré bu dee ci shafii yi tamit al imaamu daqaaq moo ko ci considéré waaye ñi ci des ñëpp daanaka ci borom xam-xam yi usul yi dañ koo dàq ndax nee nañ la cay juddoo moo garaaw mën na laa yóbbu ci kéefar sax ndax mafhumul laqab mooy lan mooy mafhumu aw tur ci misaal boo nee muhammad rasulullah muhammad yàlla moo ko yónni kon bu dee dañoo ixtibar mafhumul laqab dañ naan kon ku dul muhammad yàlla yónniwu la xam nga wax te loolu subhanallah loolu la ci juddoo kenn xamul nu mu toll ci ak kii moo tax ñi koy wax sax moom xam naa ne dañoo béywul xel laazimul xawli mais laazim mafhum bi dafa garaaw trop moo tax laazimul xawli li taxoog wax jooju nag moom la borom xam ne bàyyi xel moo tax ñu ci bëree bëri daal di mafhumul laqab kenn du ko considéré xam nga wax kon ibnu asim jàll na sax leeral li nga xamante ni mooy aqsaamul ahkaam yi dañ cee war a ñëw waaye xam naa nañ ko bàyyi ba suba rek incha allah ñu dugg si incha allah kon ñu yem foofu noonu bu subaa ñu dugg ci aqsaamul xukmu taklifi incha allah